commissariat central day lañ ko fekk mu dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la Abdou Faye mi nga xam ne moo àndoon ak booy junne ca daw ga day waaw nee nañ daa xaru dee te njàmpe la xaroo njàmpe gii ñuy sangoo waaw réew mi ko tijee ne dama ne la loolee nekk na loo xam ne lu doy waar la maanaam xaru ga ca garde à vue complice su booy junne ba dee dañ ne kon dafa takk boppam yéeni kaa ngi ne waaye koo xam ne kon dañ laa garde à vue teg la bët nan la bët ba rëccee kon police ba looloo jar a laaj laas ne commissariat central googe waaw Abdou Faye day nee nañ ca la xaroo ca giri yee nekkoon ca biir Russie day fa ñuy nooyee waaw fa la xaroo de 24 heures yéene kaa ne en tout cas njabootam gi dana wax source a tamit day nee na police tam dana wax libération yéene kaa ne balaa ñu caa xam nag lu gën a leer ci nan la Abdou Faye moomee mënee yor nag am njàmpe bay xaru te yow garde à vue nga xam ne laataa nga faa dugg danañ la lambatu fu ne xool la fu ne te tam jàpp leen ne gis nga Abdou Faye moomee waaw te section de recherche day gendarmerie dama ne la guddi la naroon a xaru allahu akbar l'observateur ne man kay maa lay wax nag la sabab xaru gi lee gis nga Abdou Faye mi xaritam bu jigéen bi day G Jaw waaw ba ñu ko tegee loxo Abdou Faye dafa giñ xamal enquêteurs yi ne leen ndaw si lee laalewul jegewul yoonam nekkul kon ci coowal booy jinne gi laa la wax ca la Abdou Faye nag daal di sako ci enquêteurs yi ne leen bàyyi leen ko mu ñibbi yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne gis nga Abdou Faye mi xaru waaw wax na xale bu jigéen bi ne ko wallaay ma dee moo ma gënal nga dugg ci biir kaso bi laa la wax te nag xoolal baal ma àq de lii lépp maa la ko yeggee alerte yéene kaay ne Seydi Gassama day dal na ci kaw police bi bu baax a baax sax waaw parce que Seydi Gassama xam le ne dama ne la police mënta seet ci lii lée sa responsabilité est engagée dëgg la koo xam ne garde à vue lañ la def benn police ca boppam kon bëtam du jóge ci yow dalaa war a surveiller waaye tam mu leer ko ne yorul benn bagage boo xam ni kon mën naa gaaj boppam déet ni waaye xaru di ca am box boobu ne waa police day dañ koo ñàkk a gisati xanaa moom Abdou Faye mi lée mu daal di xaru dee njàmpe nee nañ ba mu doon sangoo day la xaroo Guy Marius Sagna ne boo leen bëggee dégg-dëgg gis nga suñu poste de police yi lée léegi dama ne la ay armeel lañ réew mi quotidien ak info yéene kaa ne waaye ñaata doomu aadama ñoo dee ci commissariat yi lée kaay ma limal la Aïcha Camara day fa la dee Aboubacry Dia fa la dee Abdoulaye Wade Yëngu fa la dee Elimane Touré fa la dee Dominique Lopi fa la dee Aline Badara Diop fa la dee Pape Sarr fa la dee ak ñeneen ak ñeneen sax te jamono joo xam ne nit ñaa ngi dee ci commissariat yi lée waaw libération yéene kaay ne nit ñaa ngi dee tam ci tali bi dee accident yi waaye ci juróom-ñaari fan lu tolloo fukk ak ñeent ci ay doomu aadama ñoo faatu allahu akbar accident yi nag li ko gën di indi day mooy camion yi ak seen place yi lée dama ne la xoolal la xew ca université last restaurant yi nga xam ne kon nañu koo caxat-caxatee day waaw directeur général kudd Maguette Sène génnee na yat wa dana dal de sur saane Maguette Sène kay DG kudd waaw dana yóbbu na ca tribunal étudiant saay-saay yi nga xam ne kon ñoom ñoo caxat-caxatee kër ga noonu yat wa dana dal de yat wa day dal na ca kaw maître baabu de critique yéene kaa ne dama ne avocat bi kay boo sàgganee dana ñàkk robbam ba de maar day taali le quotidien yéene kaa ne moo tuumaal kañ toftal ca procureur Diourbel gële moo taxit njabootam ñoom avocat yi daal di nañuy suspendre nag maître baabu mi lée démb kay la door effet immédiat la maître Abdoulaye Babou day ci source nee na duma soppi ab virgule un iota ci sama discours ba laa la wax waaw évidence yéene kaa ne waaye poste gii situation bi catastrophique ne yorin nga moom maar di taali poste kay dañu koy dibi comme ni ñuy dibee ndawal fa la gaa yi jëm de direct news ne prestataires yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Sénélec dañ doon manifester kon ca kaw la gëre kilifa bu yaana maar ca lañ ko jàppee de ak yeneen i xale sax ay waay gile sursaane ñaareelu ndengaleer day dana am ca kër Samba Kane gële dama ne la xeex bu mitti diggante baykat ya ak ay gros bras yoo xam ne day homme d'affaires Cheikh Ba la ñu àndal ci 50 hectares yéene kaa gi ne waaye waa APR lan la ñuy xaar pour yëkkati ay daan lal ko ci ndoddug Adama Faye gile waaye yow kaddu yi nga xam ne kon moom la jaglelee président Macky Sall xamal ko carrément ne ko sa nguur gu ëpp gile excès de pouvoir jaaxal na ku ne waa Adama Faye mii baadu dafa am problème ak Macky Sall lan mooy problème bi yéene kaa gi ne li ñuy jaaxal nag mooy répondeur saagakat automatique ya waa COPER kuréel gi njaboote cadre yi task force bi waaye yéen ana ngeen doo leen génn tontu Adama Faye ey mbaadu bul ko laal bul ko jege la intouchable exclusive yéene kaa ne waaye yow càmmiñal Marème Faye yi lée di saaga Macky Sall te dara du leen ta fekk Adama Faye mi lée APR Grand Yoff Ibrahima Faye mi lée président mouvement Aar Sa Réew buur la goro buur la le témoin yéene kaa ne Mimi Touré ak Macky mi lée tey Maram ak Birane lañ de duñ juboo duñ bàyyante seen ànd bi day yéegi wàcc en dents de scie je t'aime moi non plus mi la de professeur Moussa Diaw day nee na seen caractère politique yi ñoo bokkul tribune yéene kaa ne nan la ñuy def nag ba ñu wooteel la électeurs yi dama ne la guerre locale yi kon commencé na diggante Ndakaaru Ndiaye Jal Joob ak région yi lée Macky Sall moom taxawaay directeur de campagne yu Benno Bokk Yaakaar la taxawee de ma nga jëm Ndar ak Fuuta de waaye Alaaji Malick Gakou ngi topp ci ginnaawam day alxames ajuma samedi waaw dama ne la Malick Gakou nga jëm kon ca biir Saalum googe moom tamit
tournée opposition bi moom dañoo mel ni kuy siisu maître Abdoulaye Wade ak PDS day jug nañu Cheikh Dieng mandataire national la léegi laa la wax lu ci dooloo fukk ak juróom-benn ci ay coordonnateur fédération Kër Massar sur quotidien jëlee fi wàllum parrainage googe a dëggal nag le suffrage universel direct élection locale 2022 yi Sénégal day boo sàgganee CEDEAO dal ci kawam de Mamadou Biguine Gueye day waaw ci élection locale yooyee nee na waa Guédiawaye yéen ñëpp a war a taxaw ni la jàkkaarloo candidature Bouga Seli bi xam nga ne lu toll ni Guédiawaye waaw Bouga Seli naan candidat la yow mi nga xam ni kon dañ laa jàpp loxo ci poos nga def tojaange goo xam ni kon ci wàllum faux billet maara day taali ay millions gis nga Bouga Aliou Sall du sa morom Mamadou Gueye ne ko yow Seydina Fall Bouga Seli yow sa faux billet yooyee nga xam ne ba léegi nii nopp doomu aadama yi ñi ngi yëngu laa la wax nga naan da nga bëgg a nekk meeru Guédiawaye waaye Sénégal ñin lan moo ñu dal waaye ku nekk la nga namp ngay gàll de ndax termine yéene kaay nee na xoolal patron di Macky Sall mi lée waxam jarul dóor sa doom de Macky cuuc fii capp fee ay double jeu la mën parce que yow xoolal Macky Sall fii la taxaw naan bor bi nga xam ne ñin africain yi la nañ leen ko annulé nañu ko tubaab yi baal yow Macky fii la taxawaat continuer di leb ba léegi ni la lu jëm ci wàllum góor jigéen gi la mu ne du am fii ci Sénégal te yow Macky Sall fii la dem ci réewu nasaraan yi mais en tout cas góor jigéen yi moom duñ am benn problème ak sama gouvernement bi laa la wax ñu ne ko ak askan wa nag mu ne loolu nag beneen mbir la moo tax ànd sàmm jikkoy nee nañ waxuñu wàllum légalisation de nañ ko criminaliser lañ la wax Macky Sall wàllum troisième mandat bi la fii lañ ko laaj mu ne du ma ne waaw du ma ne déet nii wii nii non critique yéene kaa ne en tout cas Macky Sall day waaw ma ngay dem nag di yëngal gësëm ba gànnaaru gu réew mi waaloog Fuuta li ko war Podor Matam ndaw ndaje mu xumb waaye Macky Sall de gis nga tournée bi ak lu mu xumb waa Fuuta ak waa Dagana ak waa Logooge nañ xam ne ci pétrole bi lañ bokk waaw moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal